waaw salaamaaleykum sama gars yi maa ngi leen di siyaaraat di leen bëggee di ñëw benn vidéo bu gàtt rek wax ci li nga xamante ne am na njëriñ mooy don de sang te gisuma ministère de la santé di ko def wala boog bu ko defee benn yoon ci at mi laa doon te normalement ab dëkk la jëm ci wàllu ministère de la santé chaque lu mu dee 2 mois war naa organiser lu mu dee benn million don de sang ministère de la santé laa wax mais fii Pastef la maa gis ñu la organiser ay don de sang te li ñu kaa def bëri na il a fallu nag accident bu métti bi doon dem ba ñi si faatu yal na leen yàlla yërëm ñi blessé yal na leen yàlla may tan benn mënoo dellu seen njaboot il a fallu loolu am ñu doog a xam njëriñ ak don de sang ba démb waa Kaffrine dañoo génn di woote parce que boobu ba lii deret amatu fa pour sauver ñi nga xamante ne ñoo blessé donc li mu nekk ab leçon yéen lii ngeen war a wax yéen ñi nga xamante ne yéen nekk ci état bi fexe leen nu ngeen organiser woo bay def ay don de sang di ko organiser mais tellement da ngeen incompétent ministère yi fi nekk ñëpp ay cuune lañu dara xamuñu ko bu ñu laa mën a réagir rek dara am jëye am ngeen doog a réagir 12 ans 11 ans boobu ngeen yor comme réew dara doxul tous ngeen yaakaar ne tabax ay infrastructure moo développé ab dëkk yéen a ngeen nax seen bopp yaa nañu yàlla doolu sutura